دعوتي في شاهدوها دوما بجدي man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun ma sa wax sama lépp na duma la xam leen ne may Qur'an leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet sama lépp. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain summa amma baad mbokk yi noo ngi leen di nuyoob lislaam xam ngeen ne baaxoo nañ weeru koor ñuy ànd ak yéen ci jataay yoo xam ne day soxal bépp jullit ndax aju gi muy aju ci alquranul karim noo ngi ubbi woon xët woo xam ne jeexalaguñ ko mu jëm ci saaru màgg wi nga xam ne moom la sunu borom yàlla ubbee téeréem bi muy suuratul baqara ñu tànn ci benn tomb bu ama am solo bu jëm ci wàllu gindeeku day loo xam ne daa mënta ñàkk rawatina kuy tukki jëm ci sunu borom subhanahu wa ta'ala niñ ko waxee démb moo tax sunu borom dugalal la ko yow jullit bi ci sa biiri julli ci sa biiri jaamu yàlla da ngay seetlu ne saa boo dee julli rek ihdina siratal mustaqim faaw da nga ko wax muy ñaan gu am solo mu yàlla noo ngi sàkku di la ñaan di la dagaan nga teg ñu ci yoon wi nga xam ne moo jëm aljana te mooy lislaam te mooy alquran te mooy topp ci ginnaaw yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa in tuti'uhu tahtadu ci biir saar wi nga xam ne moo topp ci fatiha rek melaw wi nga xam ne moom la yàlla njëkk a jox alquranul karim mooy baat bi nga xam ne mooy ak njub muy huda dhalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin bu dee ci biir saar wi rek ci biir saar wi gis nañ baatub huda ak loo xam ne da cay jóge baatub huda ak loo xam daf cay jóge ñëw na ci biir saar wi lu toll ci juróom fukki yoon sunu boroom yàlla itam ci biir saar wi mu tudd yoo xam ne day gàllankoor doomu aadama ba du amul njub yooyu incha allahu taala danañ ci ñëw loo xam ne mat na juróom fukki tomb yoo xam ne dana gàllankoor doomu aadama ba du mën a jub ni mu war a jube waaye itam ci biir saar wi sunu borom yàlla ubbi ci ay buntu yoo xam ne day wan nit ki yoonu njub moo tax ci biir saar wi dañ ci fekk koor yàlla di ko ci jàngale yoonu njub la da ngeen ci fekk aj sunu borom yàlla di ko ci jàngale yoonu njub la ak yeneen yoo xam ne ci ponki lislaam yi la bokk su ko defee démb dañu indi ñi nga xam ne ñoom sunu borom yàlla nangu na ne ñoom jub nañ mu joxe seeni melokaan yooyu doon melokaan yoo xam ne jullit bu nekk da caa war a góorgóorlu kem kàttanam dul aay ñu baamu ñi nga xam ne dañoo gëm kumpa gëm nañ aljana gëm nañu sawara gëm nañu seen borom yàlla gëm nañu malaaka yi gëm nañu siraat gëm nañu almawazin ya yàllay màndaxee jëfi jaam ñi waaye gisuñ ci dara waaye daal gëm nañ ko ci seen xol waaye ña ngay taxawal itam julli ca na mu ware di sàmmonte ak waxtu ya di sàmmonte ak ponk ya waaye ña ngay jooxe itam ci seen alal seen kem kattan la leen yàlla sa borom di jox da leen ko wërsëgale ña ngi cey jël di joxewaat
waaye gëm nañu itam li ñu wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di alquran ji waaye muy sunnaam si ndax ñaar yëpp dañ ko wàcc ndax gannaaw moom lépp lu muy wax rek waxyu lay doon wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa beneen ba itam mooy gëm nañu àllaaxira yemuñ ci gëm ko sax waaye dañ ko wóolu ñooñu borom bi moo wax ne ñii ñoo nekk ci ak njub yàlla nag ñoom ne dañoo nekk ci ak njub koo xam ne yaa ngi sikki sàkka ci seenu njub sa jubadi rek la borom bi ñooñu kon buñ seetloo daa wane ne dañoo jël ak njub jël ko jël goo xam ne gu wér la ci zahir ak ci baatin moom la ñu fas ci seen xol waaye moom la ñuy jëfe itam ci bit borom bi indi ñeneen ñi nga xam ne ñoom gëmuñu njub googu du ci zahir du ci baatin gëmuñu njub googu du ci lu feeñ ndax ci li feeñ doo leen gis ñu julli doo leen gis ñu joxe azaka doo leen gis itam lenn ci ponki lislaam yi loo xam ne ña ngi koy def ci bitti luy wan ne gëm nañ ci bitti waaye itam noonu la ñu weddee ci biir ñooñu mooy yéefar yi sunu borom yàlla ñoom jenn laay la wax ci ñoom nee na ñooñu bay boo nga noppalu ci ñoom buñ la yàqal dara ni mu ko waxee ci beneen barab fala tadhab nafsuka alayhim xasaraat ndax yàlla mooy gindi ku ko neex mooy réeral ku ko neex fa inna allaha yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa fala tadhab nafsuka alayhim xasaraat ndax koo xam ne ay jëfam yu ñaaw dañ ko rafetalal bam gis ko muy lu rafet kooku neexut a gindi afa man zuyina lahu suu amalihi fa ra'ahu xasana fa inna allaha yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa fala tadhab nafsuka alayhim xasaraat inna allaha alimun bima yasnaun kon ñi nga xam ne ñoom weddi nañ ci li feeñ weddi ci li nëbbu li nga xam ne yàlla rek ko xam ndax saa su nekk biir gi la fa nekk mooy génnaat ci biti bu dee ngëm fa nekk mooy génnaat ci biti bu dee ak weddee fa nekk itam mooy génnaat ci biti ñooñu nga xam ne suñu borom yàlla nee na ñoom dañoo weddi borom bi nee na ñaar yi la ñu yemale mooy nga leen di xupp mooy nga leen di waar mooy nga leen di jàjji mooy nga leen di ragal loo du tax mukk ñu gëm inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minun kon ñooña moom baye boo nga noppalu ci ñoom ay ndobin lañ yoo xam ne si amuñu donq wu weex amuñu wenn donq wu weex seen lépp daa ñuul bokkul ak ñi nga xam ne si way gëm yàlla lañu nga xam ne ñoom ay toor lañu amuñu wenn donq wu ñuul waaye nag am ñoo xam ne moom dañoo nekk ci digg bi dañoo nekk ci diggante bi boo xoolee dangay gis ñu am ay donk yu weex soo xoolee dangay gis ñu am ay donk yu ñuul kenn xamul foo leen dugal mudabdabina bayna dalika laa ilaha haulai wala ilaha haula mooy ñi nga xam ne ay naafeq lañ nga xam ne ñoom gëm nañ ci zahir ni waaye ca biir la ñu gëmut li julli ñuy def ci bit buñ dee julli da nga leen gis ci jàkk yi ñuy julli li gën a metti sax muy buñ dee jihaad da ngay gis ñu ànd ca di jihaad donte léeg-léeg ñu wàññeeku donte léeg-léeg ñu am ñu yàqal waaye ñoom ci bitti moom li ñuy def ci bitti ñu ngi koy def ñooñu borom bi ñàng gu seen mbir ñàng tax na mu wax ci ñoom lu ëpp daanaka fukki laaye ngir rek di moytuloo nit ñi seen mbir da sax du sax ci saar wi dong waaye boo demee ci suuratu Tawba daanaka saaroo nga xam ne moom la ñu tuddee al-Muqashqisha saar la woo xam ne si daanaka moom bayu daara ci ñoom naafeq yi borom bi ci saar woo ma nga naan dañuy moytu ñoom ñuy wàcce ci yéen saar woo xam ne da leen di xibaar li ci seen xol yi yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suura tunabbi'uhum bima fi qulubihim tunabbi'uhum jooju naat la ci suura bi jumla ci ginnaaw nakira naat la suura boo xam ne tunabbi'uhum saar wow da leen di xibaar bima fi qulubihim kon moo tax ñoom dañ daan moytu bu baax a baax saar yi nga xam ne ñooy wàcc di bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala fekk boobu ñu ngi dund mbokk yi ñett ñii rek ñoo am
ku ne coow ci xàllu sun borom yàlla wi nga xam ne mën naa am sax léeg-léeg mu tarxiis waaye su tarxiisee day yëg ne moom kat tarxiis na walladina ida faalu faaxisha aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim ñi nga xam ne bu ñu jëfee lu ñaaw wala ñu tooñ seen bopp dañuy teel a fàttaliku yàlla daal di gaaw jéggalu seeni bakkaar ndax xam nañ ne yàlla képp a mën a jéggale ay bakkaar wa man yaxfiru dunuba illa allah duñu nuur mukk ca lañ doon def te fekk xam nañ xel na li jaaduwut walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun borom bi nee na ulaika jazaauhum maghfiratun min rabbihim ñooñu seenu pay mooy njéggal gu leen bàyyi ko ci seen borom yàlla ak ay àjjana yoo xam ne ay tool yoo xam ne ay dex mooy daw ca ron ga loolu ci melokaanu ñu ragal yàlla ko yàlla boole ndax uiddat lil muttaqina saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin foofee la waxee seeni melokaan maanaam al muttaquuna bokk na ci seeni melokaan mooy léeg-léeg buñ defee loo xam ne lu ñaaw la maanaam dañuy teel a fàttaliku kon al muttaquun doonuñu ay maasumun doonu ñoo xam ne dañ leen a yiir ñoo xam ne si dañ leen a sàmm ba nga xam ne duñu tarxiis kay léeg-léeg ñu tarxiis waaye dañuy teel a fàttaliku ñoom inna alladina taqaw ida massahum taifum min alcheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun ñi ragal yàlla borom bi nee na bu leen ngelawul seytaane uppee léeg-léeg ba xaw leen a maanaa jengal tuuti rek dañuy teel a fàttaliku ñoom teel a yëg ne lii kat ci seytaane la bàyyi ko ñu daal teguwaat ci yoonam kon ñi nga xam ne si dañoo ragal yàlla te nga xam ne ñoom yàlla nee na ñi ngi ci ak njub léeg-léeg seytaane man leen waaye dañuy teel a ñëwaat teel a dellusiwaat waaye ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi yàlla ñooñu moom kenn da leen a mënalu dara maanaam liñ naan njur tojut seen bopp li wolof naan njur tojut sa bopp moo leen dal inna alladina xaqat alayhim kalimatu rabbika laa yuminuun walaw jaathum kullu aaya xatta yaraw alazab al alim ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ca dogalam yu xóot ya ci ne ñoom duñ gëm ñooñu nga xam ne borom bi daa dogal ne ñoom sawara la ñuy dem ñooñu duñ mës a gëm yàlla nee na kiimaan guñ mën a jàkkaar lool du tax ñu gëm ndax li ñuy wax ci wolof naan weñ gaa nga bañ ca mbànjaxaan nga loolu moo am ci seen mbir suñu borom subhaanahu wa taala moom moo nanguwul ñoom ñuy gindeeku ndax dañ koo yeyoowut ndax dañ koo yëllawut moo tax suñu borom yàlla dogalul ci ñoom benn yonente bu mën a wax ak ñoom ba ñu gindeeku amul wenn wali bu mën a wax ak ñoom ba ñu gindeeku amul benn boroom xam-xam bu mën a wax ak ñoom ba ñu gindeeku kiimaani yàlla yëpp buñ ko wàcce woon du tax ñu gëm ñoom ñooñu leen rek moo leen di tax a gëm mooy ñu gis mbugalum yàlla falamma ra'aw ba'sana qaalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana ñooñu nga xam ne saa buñ gisee sunu ay rek dañ naan gëm nañu yàlla weddi nañ mboolem loo xam ne noon ko doon bokkaale ak sunu borom subhanahu wa taala waaye ñooñu borom bi neen seen gëm gu du leen jariñ dara kon ñi nga xam ne ñoom ay yéefar lañu yàlla dogal ci ñoom ne ay yéefar lañuy doon ñooñu duñ mës a gëm waaye nag ndax kon dañ naan kenn du daaw ab yéefar ndax dañ naan kon yéefar yi kon jëriñoo daawa déedéet duñ wax loolu dañ naan daawa yéefar daawa ab yéefar loolu iraada sharciya la lu sharia namm la sharia moo santaane nañu daaw ñëpp lu tax ndax li ñuy wax al iradatul kawniyatu mooy nammeelug yàlla ga nga xam ne moom la namm ci kii di ab yéefar yow da nga ko xamoo lan la yàlla bindu ci lawhul mahfuz xamoo ba xam maana sawaare gi mën na koo soppeem déet xamoo ba xam sawaare gi mën na koo gindeem déet yow li ñu la sant rek mooy defal sa daawa mooy wooteel ñi nga xam ne ay jullit du tee da nga leen di woo waaye boo leen wooyee ba noppi nag ndax danañu jub ndax duñ jub loola moom sa yoon dajaa nekkut borom bi day wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow dara
gàlluñu la ko lu may jottali woote bi rek fa innama alayka al balaagu amut leneen lu ñu santaat xol ci loxol yàlla la nekk yàlla moo koy ubbi di ca dugal ngëm walakin allah habbaba ilaykumul iman gis nga habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun kon kii nga xam ne yàlla azalan yàlla kawnan yàlla qadaran daa bind ne du gëm kooka yow xamoo ko loolu moo tax yonent yàlla Muhammad bi mu feeñee Makka ñëpp la doon woo léegi si yëfar boo xam ne nga yaakaar kii du mas a dugg mu jekk-jekk rek dugg ci lislaam waaye am na ñoo xam da ngay wax ba sonn waaye fa ñu nekkoon la ñuy nekk rek maasuk Abu Lahab geeg maasuk Abu Jahlin geeg maasuk Utbatu bnu Rabi'a maasuk Walid bnu Mughira ñooñu nga xam ne si waa maasuk al-Aas bnu Wa'il ñooñu nga xam ne ay yéefar lañ yoo xam ne si yonent yàlla Muhammad lu ne wax na ko lu ne dañ na ko ngir ñu gëm waaye borom bi dogalul ci ñoom ak ngëm ñeneen ñi nga xam ne ñoom ay naafiq lañ suñu borom yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ naan gëm nañu yàlla gëm nañ bis bu mujj waaye ci dëggantaan gëmuñu wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin dañuy ànd ak julli ñi di leen nax rek yuxaadi'uuna allah ak di jéem a nax yàlla waaye buñ xoolee ci dëggantaan seen bopp dong la ñuy nax wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun yuxaadi'uuna allaha walladina amanu xam nga kuy jéem a nax yàlla moom kon di nax ku gëm yàlla mu tawaxaale yuxaadi'uuna allaha walladina amanu waaye léeg-léeg nit di def loo xam ne si yow mi xam da ngay xam ne kii ci boppam rek lay nax ndax li nga xam ne yaa ngi koy jéem a naxe yàlla di ko jéem a naxe ñi gëm yàlla ndegam la cay juddoo lépp ci musiba ci sa kaw la képp waat loolu ca dëgg-dëgg sa bopp ngay nax wa ma yaxda'uuna wala nga jaag wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun ñooñu borom bi nee na dañoo am tawati xol ñooñu borom bi nee na seen tawati xol jooju borom bi nee na da leen a mbugale dolli ko ndax ñe gindee ko itam yàlla da leen a baaxee di leen dolliwaat ak njub walladina htadaw zaadahum huda ñii fi qulubihim marad fa zaadahum allahu marada wa lahum adabun alimun bima kaanu yukadibuna wala bima kaanu yakdibun ñooñu ñooy ñi nga xam ne boo leen waxee ne leen bu leen yàq dañ naan la ñun yàquñu dañuy defar wa ida qiila lahum la tufsidu fil ard qaalu innama nahnu muslihun ñun dañuy defar duñ ay yàqkat bu leen nu tuumaal boro ñu nee na ca dëgg-dëgg ñoom ñooy yàqkat yi ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun dañoo yëgul rek waaye yàqkat yi dëgg-dëgg ñooy ñoom ndax ñooy tasaare ay mooy yàlla ci kaw suuf ñooy wëlbati doomu aadama yi ba yoon wi ñu war a jaar duñ fa jaar borom bi ne boo leen waxee ne leen gëm leen ni saxaaba yi gëme ñu ne la xanaa nun danoo do pooral xanaa nun danoo kannasu wa ida qiila lahum aminu kama amana annaas qaalu anu'minu kama amana sufaha gis nga nañuy tuumaale jullit ñi naan dañoo doon ñu kannasu moo tax seen xel yi dafa yàq moo tax ñu gëm Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu gëm alquran ji borom bi nee na ñoom ñii ñoo kannasu ala innahum humu sufaha walakin la ya'lamun ñooñu ñi nga xam ne bu ñu dajee ñi gëm yàlla dañuy gaaw njëkkantu leen nun dey gëm nan wa idha laqul ladina amanu qaalu amanna waaye loolu dañ koy wax ci seen làmmiñ nii rek waaye bu ñu àndee dem ca ña nga xam ne ñoo leen jiite dëgg ca la nga xam ne ca la ñu nekk muy yahudiya dégg nga xam ne ñoom dañoo bokk ak ñoom pas-pas ci biir daje ñi nga xam ne ñooy njiiti naafiq ya dañ naa leen noonu de bu ngeen gisee nu ànd ñi itam dañ leen di reetaan rek dégg nga waaye ca dëgg-dëgg li ñuy wax ak la nu fas bokkut wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum nun yéen la nu àndal boo seetloo foofu alxuraan ni mu yéemee ba ñu àndee ak ñëgëm yàlla dañ ne aman naa rek wa ida laqul ladina amanu qaalu aman naa jéemuñ ci feddli dara waaye ba ñu demee ca ña nga xam ne si ñooy seeni kilifa dëgg-dëgg foofu nag dañoo feddli ñoom qaalu inna maakum
innama nahnu mustahzi'un inna ma'akum gis nga niñ feddlee ci baatu inna waaye foofu lan moo waral lool est-ce que ñoom jar na ñuy feddali fii gannaaw ñi ñoom xam nañ leen gannaaw xam nañ xel nañ ñoom ay naafiq lañ kon lu tax lu jar ñuy feddali ñu ne naafiq yooyu doonte ñooy seeni kilifa kat bañ leen gisee ñu jaxasoo ak ñu gëm yàlla di julli di woor ña ngay xaw a duute ci seen biir ña ngay sikki sàkk ci seen biir loolu moo tax faw bu ñëwee ateec ñoom faw ñu feddali leen ne maanaam bu leen nattab leen ne nunu yéen leen àndal borom bi nee na yejji googu ñu yejji ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ëllëg suñu borom yàlla dana yejji leen allahu yastahzi'u bihim yàlla dana leen bayal leen ñu gën di xóot ji gën di xuus ci seen mbewte yi nga xam ne ci la ñu nekk wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun borom bi nee na ñoo ñi nga xam ne dañoo jël ak réer weccee ko ak njub gis nga ulaika alladina sharaw dalalata bil huda ñooñu ñi nga xam ne buñ doon yaxantu buñ demee ba nga xam ne fañ war a tooge ne di càmbar la nga xam ne moom lañ doon liggéeyee da ngay gis ne duñ tonawu fa ma rabihat tijaratuhum gis nga wa ma kaanu muhtadin ñëwaat na ulaika alladina sharaw dalalata gis nga bil huda fa ma rabihat tijaratuhum wa ma kaanu muhtadin borom bi subhanahu wa ta'ala wéy na di wax ci seeni mbir di joxe seeni niral dégg nga ne ñoom seen niral dañoo mel ne koo xam ne daa lëndëm këriis mu lijjanti ba amu matam ba taal ba am lu tàmbalee leer mu tàmbalee gis jaan ya tàmbalee gis jiit ya tàmbalee gis kàmb ya waaye ca diggante boobu la far leer ga far demu yoonam mathaluhum ka mathali alladi istawqada naara falamma adaa'at ma hawla dhahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun ñu doon ñoo xam ne duñu déggati lu baax ba man koo jël summum bukkumun waaye dañoo duñu wax mukk loo xam ne lu leen di amal njëriñ la borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu dañoo silmaxa duñu masa dellu mukk ci lislaam summum bukkumun wa umyun fahum la yarji'un borom bi jox waat meneen misaal fii masal mi jox masal naari la misaal moo xam ne ci sawara la ko joxe misaal mu mujj mi nag kooku da ko joxe ci am ndox xam ngeen ne am na munaasaba bu am ci diggante sawara ak ndox du ci saar wi doog la yàlla joxe misaalum sawara ak ndox waaye boo demee sooratu nuur dem na ko fa fekk sooratu nuur borom bi subhanahu wa ta'ala nee na wala nga jàpp ne ñoom seen niiral daa mel ne ndox moo xam ne daa bàyyi koo asamaan niir wu jekki-jekki rek maanaam bari lool am ndox bàyyi koo asamaan aw ka sayyibin min as-samaa waaye ndox mu bari moomu di aw nga xam ne niir wee ko jur dafa ànd ak ay lëndëm maanaam guddi wax set la goo xam ne si dafa lëndëm këriis waaye ànd ak ay dëndu ànd ak ay melax aw ka sayyibin min as-samaa'i fiihi zulumaatun wa ra'dun wa barq nga xam ne ci biir lëndëm gu wax set gi dañ ciy tiitati ndax melax yi tay gi muy def ak dënnu gu metti gi dañuy jël seen cati waaraam yi di ko def ci seen bën-bëni nopp yi yaj'aluuna asaabi'ahum fi aadanihim ngir mënu yi maanaam till yi lañ ñimiwut min as-sawaa'iq dañuy moytu dee xadaral mawt waaye gis nga foofu borom bi subhanahu wa taala nee na dañoo xamul rek waaye dama leen a peeg wallahu muhiitum bil kaafiriin melax yi jamono jooju daanaka tay ji mi def xaw naa yóbbu seen gëdi yakaadul barqu yaxtafu absaaro man l'islam ni mu leere l'islam ni mu jube daanaka xaw na leen a fabbi nga xam ne ci biir lëndëm googu saa bu ne tay rek ci la ñuy bëgg a dox ñaari jéego ñetti jéego seq ñaari jéego ñetti jéego borom bi subhanahu wa taala ne waaye dem saa bu fayaatee rek ñu taxawaat nga xam ne ay sikki sàkk daal ci la ñuy dund borom bi subhanahu wa taala moom lay wax ne kullama adaa lahum mashaw fii wa ida adlama alayhim qaamu borom bi neen su ma neexoon ma yóbbu seeni gët du gisati su ma neexoon ma yóbbu seenu gis du gisati gis ba nekk ci seen bët ya su ma neexoon ta ma yóbbu dégg ga nekk ci seen nopp ya walaw shaa allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absaarihim
ndax yàlla tëlewul dara lépp la man inna allaha ala kulli shay'in qadir kon noo ngi taxaw foofu di wax ne sunu borom yàlla ñetti xeeti doomi aadama yi nga xam ne ñoo jëflanteeg njub ñoom la leeral ci njëlbéenu saar wi ñi nga xam ne dañoo jël ak njub ba yàlla nangu ne ñooñu ulaika ala hudan min rabbihim ndax jël nañ ko zahiran jël ko batinan ak ñi nga xam ne ñoom dañ koo jëlut zahiran wa batinan mooy ñi nga xam ne kafaru ñooñu kenn mënalu leen dara njur tojut seen bopp ak ñi nga xam ne nag dañ ko jël zahiran waaye jëluñu ko batinan mooy ñan ñi nga xam ne ishtaraw dalalata bil huda ñooñu mooy ñan mooy ñi nga xam ne borom ne wa ma kaanu muhtadin ñooñu la yàlla joxe misaal ci ñoom ci misaalum sawara joxe ci ñoom misaalum ndox yàlla na yàlla sa borom subhanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ne ñooy al muhtadun wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin